mais gars yi siyaar naa leen si loolu nekk bàyyi na nga am jàmm booy na man la coach Serigne tey damaa ñëwootoon indi leen thème bu am solo muy lan mouvement flexion wala squat nan lañ koy defee ndax damay gis nit ñu bëri di ko def fu ne mais xaaj bi niñ koy defee baaxul léegi nag tey damaa ñëwaatoon indil leen bëggoon leen a expliquer nan la ñuy defee mouvement bi ak erreur yi nga xam ne moom moo si am boo koy def bon squat boo koy def da ngay ubbi sa tànk yi ba mu tolloog sa ndigli bul ko tëj yenn tëj yi aussi bul ko ubbi yenn ubbi yi boo koy def un mouvement squat benn mouvement squat bu normal boo koy def da ngay ubbi sa tànk yi mu tolloo sa ndigli ok après boo defee loolu ba noppi nga ubbi sa pied yi sa tànk yi nga ubbi ko tuuti mu xool ci biti ok après sa yaram bi jug boo koy def da ngaa war a jug ok sa bopp bi waroo ko flexionné waroo ko yóbbu ci gannaaw sa yaram bi tamit aussi la même chose da ngaa war a jug net ok sa loxo yi bu la neexee mën nga koo def nii bu la neexee tamit mën nga koo def nii. ok léegi nag ñu jàllati mouvement bi boo ubbee sa tànk yi ba pare boo defee loolu lépp ba pare ba am alignation bi ba noppi da ngay tàmbali nag wàcc daf kii bi mouvement bi da ngay flexionné ci sa genou bi moom ngay njëkk a flexionné quoi comme nii wàcc yéen ok ça n'est pas kenn ku nekk nag da ngay wàcc ba fi nga mën a wàcc am na ñoo xam ne fii lañ mën a wàccee ba fii am na ñoo xam ne mën nañoo wàcc ba fii am na ñoo xam ne mën nañoo gën a mën a wàcc ok donc kon mouvement bi nii la bu la neexee tamit nga def ko nii xam nga boo amee alignation ba noppi nga wàcc 2 secondes lu yéeg 1 seconde wàcc 2 secondes yéeg 1 seconde yaa ngi sa yaram bi lépp day jóg bul def nii tamit aussi sa yaram bi day jóg ba flexionné ok comme nii après jóg lu am solo tamit booy jóg tamit da ngay xalaat pour pousse sa tànk yi ci suuf quoi sa tànk yi waruñoo jóg benn yoon comme di ko def naan nii comme nii ñu bëri nit ñi def erreur bi yëkkat sa tànk yi wala nga yëkkat fii nii naan nii non sa tànk yi da nga ko war a teg ci suuf quoi booy jóg da ngaa war a bës sa tànk yi ci suuf quoi ok donc ñu répété waat ko wàcc ba fi mu mën a yem nga yëg wàcc ba fi mu mën a yem nga yëg ok gars yi booy na gars yi loolu moo nekkoon mouvement bi nga xam ne tey moom laa leen indiloon ma lay jox dig daje si yeneen i vidéo dina wax nekk leen si jàmm ciao